أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante yàlla ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sant suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ngi ñaan ci yàlla mi nga xam ne telewul dara mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaka di ñaanit sunu borom yàggal fi lool Serigne Bassirou Mbacké lim yéene liggéeyal Serigne bi lépp yàlla àggaleel ko ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñu ñuy seetaan ak di ñu déglu fu ngeen mën a nekk ñu am yéene nag waxtaane loo xam ne rek lu tënku lay doon jëmale ko ci woote bu màgg bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaka woote na ko muy lu jëm ci njàngum xasida mi ci la 11 août bi mel na ne nag sëñ Muntaka li nga xam ne moom lañ yàgg di dégg rek mooy li ñuy wax ni Serigne Touba képp ku ko fi nekkal danga koy doy sëkk moo la fi tegal boppam loolu lu yomb a gëm la Serigne Touba mbiram saa su ne lu ci mujj ñëw ëpple woy ca mbóot ya noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee jamono ju nekk ki fi toog day méngoo ak jamonoom yàlla mu xaala ngëm yàlla gi ñu doon jàng ci alquran te saxaaba yi defoon ko Badar defoon ko Uhud ak xare ya ca des ngëm yàlla googu Cheikh Mouhamadul Muntaka moom moo ko doxewaat ci jamono ji mu woñu ci loo xam ne nag sëriñ bi ci la ñu yàggawoo muy xasida wax naa ko léegi sëriñ Saliou daana wax ni xasida ku muy sa yitte sëñ Touba boole na la ci boppam sëñ Muntaka nag dafa bëgg sëñ Touba boole ñëpp ci boppam moo tax mu woñu ci xasida junjoon naa ko nee naa bu fekkoon dañoo woo ci njàngum alxuraan nu fekk si ko bu ñu woowoon ci ñu xëy àllarba gépp ñu koy def ay rakka murid yi duñ sëlmal bu ñu woowoon ci ñuy wird murid yi duñ teg seen kurus suñu woowoon ci leneen kasaalika waaye ci alalu ki nu yaakaar ci bëgg-bëggu ki nu yaakaar lanu woo monsieur Ahmadou Bamba muy xasida yi xasida nag Serigne Touba ko moom alalam la te képp kuy jàng xasida yaa ngi jàng mbindum sëñ Touba man nga ne kuy jàng xasida sëñ Touba ngi toog ci sa wet ndax benn li ngay jàng am xelam la li ngay jàng am xelam la ndax cim xelam la ko génnee li ngay jàng itam Serigne Touba moo la ko njëkk a jàng ndax ku bind jàng nga bismillahi rahmaani rahim boo ko doon bind jàng nga ko ndax booy teg xalima gi sa xel nee na bismi mbaa sa làmmiñ nee na bismi beneen bi sëriñ bi itam ci peggam la ko doon teg di bind xalima gi moo ko doon téye ci loxoom cim xelam la bàyyi ko kon xasida ku koy jàng jëmmi sëñ Touba ngay jàng jëmmi sëñ Touba jooju nag la ñu sëñ Muntaka woo ñu ci ngir lan ngir saafara jàngoro yi àdduna bi sëñ Touba daa waxoon ca Matlabu Sifaa yi wali naasimi aydan sifaaullaahu sifa saadahullahu sifaullahu wa faydan yaa man yéeromu dafa kullu daay fala tufaariq man la ba sifaay waaye wa axlisan tanal sifa an wa falaax boobu laa soxla woon maanaam boo bëggee saafara bépp feebar maanaam na ngay jàng man la ba sifaay waaye wa axlisan na nga ko sennal tanal kom nga am sifa an wa falaax maanaam ak faju akuk texe comme jàngoro ji wala àdduna bii nu toll ci jafe-jafe yi li ko mën a saafara gis naa ne mooy lii nu sëñ Muntaka woo xat-xati àdduna bii nu toll li ko mën a dindi mooy lii ñu sëñ Muntaka woo ñun Daarul Muxti nag ngir bañ a guddal ñu amoon ci beneen jagle bi mooy bi sëñ Muntaka wootee murid yëpp a daw jëm Touba ci yërmande mu diglewaat ne na ko kenn ku nekk fi nga nekk nga defe ko fi suñ xalifa bii mote ko sëkk ndax Serigne Touba mooy borom Daarul Muxti sëñ Muntaka mooy sëñ Touba sëñ Bassirou mooy borom Daarul Muxti mu joxe ndigal ne nañ ko defee Daarul Muxti waaye Daarul Muxti wàcc ko ci wàccaay woo xamante ne soo xamul fuy daaru xamoo fuy Touba boo nee cëpp Daarul Muxti da ngay jàpp ne waxtu wi tembe fii lañ war a defee bis bi mooy Touba. borom Daarul Muxti yàgg a taxawi ci ndigalul Serigne Touba Xaadimu Rasuul kon soññee bi mooy na murid yëpp góorgóorlu bu baax ci xasida yi soññee bi mooy na murid yëpp góorgóorlu bu baax ci ndigalul sëñ Muntaka mii ndax maanaam ndigal lii sëñ Muntaka digal nu day mel ni sëñ Touba wàccoon jamono digal nu te xasida day lu sëñ Touba fonkal boppam la lu sëñ Touba daan digle ñu di ko jàngale sëñ Touba mas naa wax soxna Awa Bousso ndax am nga xasida ak bismil ilaahi ek fi nii
soxna aw bu su ne ko waaw mu ne ko boo ko amul na nga ko wuti ndax xasida ak bismillaahi ikfini ku ko mokkal ëllëg yowmal xiyaam ci poosu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay dekkee tàbbi aljanna kon loola mel na ni xasida day muccale wax naa ko léegi ci fi ma njëkk a waxtaane xasida barke la xasida muccukaay la waaye xasida xéewal la xasida doon na loo xamante ne Sëñ Tuubaa nee na fawqa salaatin qubilat wa sawmi xam nga salaatu qubilat wa sawmi maanaam koor gu ñu nangu ak julli gu ñu nangu sëriñ bi nee na xasida moo ko féete kaw comme nag yàlla dogal na sëñ Muntaxa woo na ci ngala nañ ci góorgóorlu bu baax sëñ Basiru Anta Ñaŋ def lu am solo li am solo mooy joxewaat ndigal li fii yeesalaat ko ni ko sëñ Muntaxa defee kon murit bu góorgóorlu suba loo mën ci xasida lim boo ci mën a jàng na nga ko xeeb ku mënta jàng kaay déglu ñay jàng soo yoree sa teraanga sa def te sellal sa jëmm ndax wa axlisan tanal sifa an wa falaax nee na boo ko sellalee da nga am ak saafaraw muy wér waaye itam da nga am ak texe te Sëñ Tuubaa mbiram yëpp sell la ndax yàlla lu sellut du ko laal